bokk jullit yi ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu aq. tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci li taxoon yàlla di yónni ay yonent seen lim ba la muy takku ak la jaar ca ñoom ci ay téere yuy firndeel ne mas nañu fee jaar lenn rekk la mooy wéetal yàlla. mbokk yi ñun ñëpp xam nañ ne sunu borom de mooy buur te moom dong moo di buur niñ ko baaxoo di ko waxee laa ilaha illa huwa amul benn buur bu dul moom ndax buur mooy koo xam ne day man lépp sañ lépp te lu mu def kenn du ca man dara kenn du ko mën a dindi te loolu moom yàlla rek subhanahu wa taala moo ni mel. yàlla moom moo ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. foofu nag ay laaj dafiy judd yoo xam ne day laaj tontu ci saasi tontu yooyee nag day wan jullit bi dëgg maanaam aaya boobu yi. tey bu ñu laajoon ana ki nga xam ne bu ñu demee ba cëgg desa ci guy ñëpp jàq ñëpp tiit ana ku ñuy woo tontu la mooy yàlla rek. moo nu digal ne nanu ko jaamu bu ko neexoon mu digal ne jaamu leen ma ba noppi yem ca du wax ni ñu koy jaamoo nu mu doon. te saa bu nit defee lu bokkut ak li mu bëgg mu duma ko te kenn du ci man dara bu boobaa waaye mbaaxam ak yërmandeem moo tax mu tànn ay ndaw jox leen melokaan wi nga xam ne moom la bëgg ñu jaamoo ko ni ñu ñëw di ko tisaare di ko xamal jaam. ana ki nga xam ne su mbir demee ba ne kàkk dara mënut a dox ku ne dem nañ ca moom mu të danaa ci jël misaal nettaliwu ma kenn ak wéradi koo xam ne dem nañ ci fajkatub yaram bu nekk mu të dellu gannaaw ana fu kooka di delluwaat ak i bokkam ñoom ñëpp dañ naan yàllaa ci des moo ne yàlla musu caa jóg ñoo ko balutoon xel rek moo tax alxuraan ne daw leen ca ba ngeen di ami tànk jëm ci yàlla yonent bi ko waxoon ak ñëpp su ngeen ko defee sama jaan wàcc na seen jaan wàcc wax ko rek moo ma war fa firru ila allah inni lakum minhu nadirun mubin wala tajcalu maa allahi ilahan axara inni lakum minhu nadirun mubin. bu leen ko wutal kenn ku ngeen koy dendaleel. liñ doon andi ñoom ñëpp kon mooy ni ñuy jaamoo sunu borom subhanahu wa taala. moom bu tàllalee kenn mënu koo bank waaye su bankee kenn mënu koo tàllal la muy tàllal di ko jox nit ki kenn mënu ko xañ ci waxi nit ku ñuul sax léebu na ko nee na kéwal li muy gaaw mënut a jël wërsëg kàkkatar ni muy yeexe ab dox kéwal moom dawut sax day tëb waaye nee nañu li muy gaaw mënut a jël wërsëgu kàkkatar ndax su loolu kàkkatar du dund kàkkatar mi nga xam ne buy dox day yokk kooki waaye bi yàlla di wane wéet gi mu wéet ca kam doon jàngale na ca ku ko xam da nga xam ne lu mu taxaw rek niroog loola. gëstukat yi ci xóotal seen ab gëstu nee nañ lañ ca seetlu ñoom yàlla xam la ca des lépp ak la ko jiitu yàlla daf ko koo aare ba am na ñu koy wër bëgg koo jàpp bu taxawee ci xob wu tooy wert ni moom bu taxawee ci xob wu wow mboq ni moom du ko gis ba di ko jàpp waaye moom it ab dundam daf cay aju ndax la muy jàppit soo ko gisee mu dala yor ca nam mel du gaaw a jàpp waaye ba yàlla di wane kenn gum doon ci moom daf ko defal làmmiñu gudd woo xam ne day yóotu la muy jàppi te kooka du gis ne daraa nga taxaw fe ba di ko fexeel kon boog
bu tàllalee di jox nit kenn mënu koo bank waaye bu bankee it dañ koy ñaan rek waaye kenn mënu koo taxawal ne ko nangam ñaan lañ koy def ñaan koo mën a doon ñaan rek mooy tax a am ci moom dara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësuñoo xam kilifa ku ko gën a mat kilifa mësuñoo xam ku màgg ku ko gën a màgg ndax mooy sangub mboolem yonent yépp mooy ki gën ci ñiy tegaate ci aw yoon te ñiy gindee mooy ki gën a màgg ci ñiy woote jëme ci yoonu yàlla mooy ki gën a màgg ci ñiy defar ab société kon mooy royukaay bu rafet bi nga xam ne moom la yàlla tegal jullit ñi. su yàlla jàkkaarloo moom ne ko neel nit ñi man mii di wax ak yéen kët mënaluma leen dara ci li ngeen di wuti ci seen àdduna sii ndax su doon loolu man mi duma xëy di kañña waaye leneen lu leen dëgmalit ñaan leen yàlla mucc ci rek ni man ñaan bokk na ci ab liggéeyam daana ci bokk ñi nga xam ñu ñëw gannaawam it seeni mbind boo ci demee day mel ne lu ñu am rek ñaana leen ko jox ndax ki ñaan kenn gënu koo wéetal yàlla ndax jàkkaarloo naa moom wan ko ne man yoruma dara te yow jeexaloo dara moo tax mu ne ci alquran inna alladina yastakbiruuna an ibadati te fekk ak ñaan lañ ci jublu sa yadxuluuna jahannama daaxirin dem ba rëy ñaan yàlla nee na ku ko def da nga koo diir mbagg te su boobaa am na fu mu koy dugal foo xam ne bu fa duggee du génn wala bala mu fa dugg wala bala mu fa génn bokk dana fóot ay sagaram yàlla nañu ci yàlla musal. kon loolu day jaadu ci bépp jullit bu mu mën a doon mu xam ko. qul laa amliku li nafsi naf'an wala durran illa ma sha allah walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayri wa ma massani as-suu waaye newoon na ko it boo ñaanal nit dee ko ñaanal jàmm rek loolu ñun ñi ñoo ko moom yonent yi xamuñu def ab safaan xamuñu di ko xalaat sakkantuma di ko def waaye nee na ku ñaanal nit nañ ko ñaanal jàmm rek waaye boo ko ñaanalee leen nit yaa ak moom yàlla leen bokk moom te yàlla indiwu fi nit ñi ngir ñu di leen alak ci lu ñuy ñaan yàlla mu di ko def ci ñoom wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin waaye bu ñu demee ci njàngalum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer ma ka yàlla doon wax naa ko lu la dal bul ko jéem a dis kenn ku la koy tegal ku dul yàlla moo ko man waaye lu ñëw ci yow it bul ci tiit kenn ku la koy xañ kenn mënu la koo xañ wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu am na yaar yoon yu niroo wa in yuridika bi xayrin fala radda li fadlihi ak wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir wa huwa alqaahiru fawqa ibadihi wa huwa alxakimu alxabir loo gis mu ne fi barab rek moo ko fa def te bu ko fa téye kenn mënu ko fa jële sakkantoo mu di ko fa riig nag ba mu dëju fa ginnaaw nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla di waxal ci waxeen woowu ana keneen koo xam ne doo yonent bi nag ni ñun ñi kon li ñu war mooy ñu wéetal yàlla. yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo doonoon royukaay bi ci mboolem fànni dund yépp nag gu mu mën a doon ci wàllu gëm yàlla ci wàllu pas-pas ci wàllu nu ñuy jaamoo yàlla ci wàllu nu ñuy jëflantee ak sa moroomum jaam wàllu gum ci mën a doon rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ca doonoon royukaay bi mat sëkk ab royukaay. loolu moo waraloon sëriñ bu mag moom jëloon ko defoon ko muy léppam lépp lu mu mën a doon rek nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam la cay xool moom la ca gis moom la ca bëgg moom la ca jublu nabiyuna al mustafa xayrul wara waradi fi kulli shay'in mépp mbir mu mën a doon rek sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom laa ca jublu moom laa cay xool moom laa cay wut wa maa yabaahu abaahu lépp lu mu bañ rek bañ naa loola yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi ak ci réew jullit yëpp yàlla ñu yàlla barkeelal suñu yëngatu yëpp yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin yàlla na nu boole si ñi nga xam ne bu ñu dekk ëllëg ci suñu biir bàmmeel bu ñu laajee kan mooy yàlla ñu ne ko subhanahu wa taala kan la yónni woon ci yéen ñu ne ko muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaghfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin